baax man Mamy Cobra sama waa ji nee nga man nga baax ci digg réew mi studio lay dugg waxuma la dara nga ànd ak kooku di mel ne likki-likki lam faaya kooku di mel ne fruit de mer muy la cax mel lu may ba ñu tudd ay veeram di mel ne pëna duma ci boole samay wax ngaa ko mu soo am coow yaa ngi doog am coow gém baa ngi soog a neex yaa xool waxambaane bi ci digg réew mi nga wax ko nga ne yee yaa ci sama gém ngeen dugg xam nga yow ngaa ko sax li nga wax tane na ndax li nga wax ci man tane na waaye ki nga àndal dégg nga di ma yàq kon su ma ko bàyyi woon mu ne man dama dof wala mu ne ndax dégg naa mu ne dama am kayitu dof dama dépression dama ëppal dama ŋàppaar kii wax na ma de tous les mots di ma tere de tous les mots ay ŋaama mi wa mooy na kookatu mbaam yow bés bu ma jógee ci yow nga defa sara sa yow di mel ne curi cara say ŋaam di mel ne xottaan yow mii jooy loolu nga mel ne étincelle yow dootoo ko defati yow say veer nga mel ne ku gumba di wombat saa yu xëyee yow dootoo defati lu mel nii ngaa ko yow nag moom du ma la wax dara yow gém bi à tout moment damay dugg studio Mame Ndiaye Savon anaga ñu dugg studio yàq leen matika gém baa ngi soog a neex nee nga dem nga ci rapport yi ba rapport yi jeex nga ne naa dem ci influenceurs yi ngaa ko belee ne di nga mel ne tukk sa bañ saaj ba rek sa kanam gu yaa di mel ne alpatodo waaye yàlla baax na yéen de billaay dina mel ne Michael Jackson wala mu mel ne joué 84 heures chrono ba jag boor yow moom yow mi ànd ak ngaa ko belee ne yow mën nga dugg sama 18 sa ngaa mi mel ne koketu mbaam yow dootuma waxat yow dootoo ko defati sa tuñuy firin ko di mel ne rido mais ma tuuti yow ba pare li ma ci gën a metti noo xale bi def ma yëpp dee bi dina ne laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah su ko demee la jamaam dooj ay waa xale bi cokkaas sama waay xale bi man tan la cokkaas yow ngaa ko bële na am nga problème ngaa ko bële ngeen ci dëgg réew mi dinaa leen noqo ba ngeen xam ne maa leen gën a réew ngaa ko bële na say kiri am nañ problème ci dëgg réew mi ak ko war ak Sénégal barka Allah ji Fallu Mbakke studio laa jëm ana producteur yi ana ñuy produce yow sama BG bii nga jël ko def ko musuwa AZT ku soj nga ne ko am ñandul ku ne nga ne ko ñandul yow mi ànd ak ngaa ko bële na yow am nga problème ngaa ko bële na musu am coow yaa ngi doog am coow parce que gém bi ñun la parce que ngaa ko da ngaa roof ku jar a roof da ngaa cuq ku jar a cuq da nga yow maag Mame Ndiaye Savon na bu daas ngay dugg ci diggu réew mi yàlla baax na toi finira mal avec un SMS avec un grand wow ngaa ko bële na toi ba pare sa ñaawaay nga mel ne étoile de mer dootoo defati lii ci finira mal toi ngay la cax mel ne étoile de mer yooyu nekk ca digg géej gaag barasam yi bari dootoo defati ni nga mel wuya ba pare muy la cax mel ne étoile de mer ngay la cax di indaxe di mel ne étoile de mer sama waajam ngeen problème nag la ilaha illallah bi gém ci digg réew mi waa dinañ xam ne ñun nag ñooy Sénégal xale ñun lañ bëgg sama VG boobu xale ñun lañ bëgg VG bi ca kaw wér nga